Assalamualaikum sama askan. Assalamualaikum sama réew Sénégal. Man la Arya Ba Sy tey ñu ngi ci weeru avril 2024. ma ñëwaat tey rek comme d'habitude ñuy nekk di waxtaan toog di waxtaan saay su nekk bu ko jaree te yaakaar naa ne jar na ko ñuy toog di waxtaan saay su nekk parce que kontaan rek waaye tey li ñu war a waxtaanee mën naa nekk ñetti poñ wala mën naa nekk ñaari poñ waaye poñ ba tàmbali bi rek bu njëkk bi rek bi ma war a tàmbalee rek mooy franc CFA. xam ngeen ni franc CFA waxtaan nañ ci lu bare tey alhamdulillah ba rajo yi ak télévision yi ci seen bopp tey jël nañu waxtaan bi ñeme ko toog di ko waxtaanee li nga xamante ne mosuñu ko ñeme ci ñeenti président yi nga xamante ne romb nañ fi muy Abdou Diouf Senghor Abdoulaye Wade ak Macky Sall kenn ñemewul toog Walfadjri wala ci beneen télé Youssou Ndour wala beneen télé di ko waxtaanee waaye tey diaspora bi ak doomu sénégalais yi waxtaanee nañu franc CFA ba ñëpp di ko waxtaanee kon kontaan rek lañ ci am dina mujjee am solution waaye leneen li mooy li ci gën a neex xel mooy gis nañu xale yu bëri tey xamante ni toll ci ay atu 20 ans ñoo xamante ni léegi-léegi doo leen xam doo leen mës a gis nga dégg leen ñuy wax affaire franc CFA ci nootaange gi nga xamante ne ñu ngi ñu ciy noot mu nekk lu rafet waaye li ci gën a neexaat mooy dañuy dégg léegi suñu leader yi ci seen bopp nga xamante ne ñoo jiitu ci mbirum réew mi ñooy njiit yi ñu ciy wax tey loolu moo ñu ci andi waxtaan boobu moo ñu andi le fait que ñuy dégg suñu njiit yi ñuy wax ci xaalis bi waaye ak taxawaay bi nga xamante ne léegi-léegi di nga kontaan waaye léegi-léegi di nga am jeexi jaaxa léegi moo tax ñuy ñëw di waxtaan ci loolu tey loolu moo ma andi ci waxtaanu mbirum franc CFA tuuti rek pour nit ñi mën a xam parce que ñun suñu wargar mooy fexe ba askanu Sénégal comprendre lan mooy xaalis te lan mooy franc CFA saay su nekk buñ ci tollee Sénégal ak askanu Sénégal ka ci gën a tuuti ka gën a nekk ci suuf maire bi gën a jàng ak paa bi gën a jàng xale bi gën a jàng xam ci lan la ñu toog fan la ñu toll ak fan la ñuy jëm ak xaalis bi nga xamante ne moom la ñu jëfandikoo. waxtaan bi nag buñ ko dee tàmbali comme ni ma ko waxee c'est pour ñu renseigner suñu askan fan la ñu toll ci franc CFA bi pour tàmbali waxtaan bi. li taxaat tey sax ma ñëwaat ci waxtaan bi mooy keroog damaa dégg Cheikh Omar Diagne xaw ma Diagne Cheikh Omar Diagne la defe naa ne la tudd quoi mooy kii ñi leader bi ñu bàyyi nii léegi nga xamante dañ ko tëjoon prison journaliste yi laaj ko ne ko ci mbirum franc CFA bi lan mooy seen politique yenn gouvernement bi nekk fii mu ne Afrique mu ngi ci benn projet boo xamante ne mu ngi tudd CEDEAO ñu tuddee ko li nga xamante ne am nañu xaalis bu bees ñu tuddee ko ECO boobu moom la ñu yaakaar ni moom la ñuy dem pour jéem a dekkil ECO boobu bu ko defee bu ñu juboo ci ECO boobu ñu mën a avancer ci li nga xamante ne mooy la monnaie commune bi nga xamante ne ñun Afrique de l'Ouest mun nañ ko jëfandikoo dindi franc CFA bi waaye ci biir waxtaan boobu mu ne am na yeneen entité yoo xamante ne ñoom it ñu ngi waaj a di organiser di defar seen xaalis waaye ECO boobu man li ma choqué ci waxtaan bi mooy après Cheikh Omar Anne dafa wax ni à l'horizon 30 fii ba 2030 la ñuy bu dee mën nañu juboo au lieu ñuy dem di créer suñu xaalis ñu xaar boobu xaalis ba 2030 bi mu waxee loolu man ànduma ci wax dëgg yàlla toog fii ba 2030 di xaar beneen xaalis bu bees ànduma ci ma topp Cheikh Omar Diagne ba beneen émission ma déggaat Cheikh Omar Diagne waxaat ni yor xaalis franc CFA c'est urgent ñu dindi ko dugal beneen xaalis mooy ñun dañu war a am suñu xaalis nu mu gën a gaawee waaw parce que franc CFA bi mooy dégâts bi gën a garaaw fi mu toll nii mooy li gën a garaaw ma déggaat ko mu wax loolu may xamal askanu Sénégal ni aussi
sur le plan du franc CFA président Ousmane Sonko waxoon na fi saa yu jëlee réew mi dina seeti CEDEAO ay dëkk yoo xamante ne naka la ñuy def ba nga xamante ne dinañu am suñu monnaie bopp ñoom bu ñu yéexee ñun dinañu xool naka la ñuy def ba ñu taxawal suñu xaalis. bëgg xamal askanu Sénégal semaine bii ñu génn dégg nañu askanu Sénégal di wax ci mbirum xaalis nee nañu ñoom heureusement am na banque mondiale débloqué na 300 milliards boo xamante ne jox nañ ko Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko daanaka muy gouvernement Sénégal jox na leen xaalis kon li ñu doon tiit ci kees yi nga xamante ne amut xaalis dinañu xettaleeku waaye ñu toog nii rek barki démb ñu ngi déggaat ni Amérique jox na 400 milliards li nga xamante ne mooy Sénégal FMI waaye xaalis boobu nii lañ ko fii lañ ko war a jëmale ak fii lañ ko war a jëmale fii lañ ko war a jëmale dañuy jox directive yi fi nga xamante ni ñun foofu lañ war a jëmalee xaalis bi may wax askanu Sénégal ngeen fàttaliku dara loo xamante ne loolu moom xew na ci franc CFA bi xaalis bu mënta jóge ci banque yoo xamante ne FMI la wala banque mondiale ñun bu ñu déposé suñu këyit pour ñu jël xaalis boobu pour ñu lebal ñu xaalis boobu suñu bind ak suñu signature mënta génnee xaalis boobu il faut que France ñëw appuyer ñu bësal ñu suñu bind suñu signature bu ko France bësul kenn duñu jox xaalis bi c'est-à-dire France moo ñuy motiver ñun bu ñu bëggee leb xaalis France mooy ñëw dolli dooleewam pour ñu mun ñoo jox xaalis au niveau du banque mondiale de la banque mondiale loolu rek doyul de loolu doyul xaalis boobu buñ ñu ko joxee ba pare askanu Sénégal déglu leen bu baax xaalis boobu buñ ñu ko joxee ba pare mooy 400 milliards yi ak 300 milliards yi du ñu ñëw Sénégal xaalis boobu du ñëw Sénégal bu ñëpp paree ba ñu ne Sénégal xaalis baa ngi nii ñu ngi koy teggi ba di leen ko waaj a jox bu premier ministre Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye tàllalee loxo ba di waaj a jël xaalis bi France mooy ñëw daal di koy doñeet ci loxoom yóbbu ko dem dugal ko kees France su ko dugalee ci keesam ba pare moom France mu daal di wax Sénégal Ousmane Sonko ak premier ministre am Ousmane Sonko premier ministre ak Bassirou Diomaye Faye président léegi man jël naa xaalis bi denc naa ko sama kër waaye yéen ay fay bor bi yéen Sénégal ba noppi France xaar ñaari fan mu dem ba nga xamante ne mooy ci benn village am bu tudd Chamalières am na fa benn machine ba mu denc nëbb ko foofu ci àll bi daa di defar ay faux xaalis boobu ñu tuddee ko franc CFA ba mu mot 300 milliards mu andi xaalis boobu ñëw jébbal ko suñu premier ministre ak suñu président ne ko xaalis ba ngeen leboon Amérique mu ngi nii banque mondiale ak FMI mu ngi nii jox naa leen ko waaye lañ ñu ko joxoon mu nekk ay dollars loolu France gardé na ko moom këram déggu leen ma de pour ma bañ a gudd ci franc CFA bi pour mu nekk ay explication yu gàtt ma yem fii lii moo xew ci xaalis bi kon bu kenn tàccu naan Ousmane Sonko jot nañu xaalis banque mondiale jox nañu 300 milliards FMI jox nañu 400 milliards xaalis boobu France moo ko yóbbu na ko këram denc na ko ci keesam te bu leen fàtte ni France temps yi courant dafay coupé parce que dañoo manqué xaalis dañoo manqué uranium Mali dafa bloqué xaalisam bi mu doon jox France Niger dafa bloqué xaalisam bi mu doon jox France ak uranium bi mu doon jox France xaalisu Niger di génnatul di dem France xaalisu Mali génnatul di dem France Burkina Faso noonu ñoom ñooy jëndal seen bopp lu ñu bëgg a jënd direct ci ñoom léegi nag ñun le fait que ñu naan France moo ñu garantir suñu xaalis moo tax ñun saa yu ñu lebee ba pare France day dem dimbali ñu leb parce que da ciy sawar ñun bu ñu lebee ba pare xaalis boobu France daf ko naan doñeet dugal ko ci compte bu ko dugalee ci compte mu defar ñu ay photocopie jox ñu ko moo tax benn premier ministre bu ñu tuddee Edouard Balladur ñu ne ko lu tax ngeen di def lii lu mel nii mu ne l'argent c'est la souveraineté mu ne xaalis mooy indépendance te franc CFA bi boo gisee ñun ñu koy jël parce que ñun tubaab yi ñun ñoo ko moom suñu papa moo ko liggéey mooy De Gaulle moo ko créé africain yi moomuñu ko kon ñun franc CFA bi lu ñu neex lañ ciy def l'argent c'est la souveraineté la monnaie c'est la souveraineté moo tax ñoom ñun bu ñu lebee ci seen tur ñoom français yi ñoom dañuy ñëw ne joñeet xaalis bi yóbbu denc seen kër ñu defal ñu ay photocopie jox ñu ko ñun ñuy fay bor boobu
kon 300 milliards yi ak 400 milliards yi ñun dañ koy continuer di ko fay te France moo koy lekk. léegi li tax ma wax leen loolu c'est pour yéen ngeen xalaat ci seen biir bopp ndax dañoo war a xaar fii ba 2030 pour am xaalis suñu bopp. ndax dañoo war a continuer di liggéey di leb wala di liggéey pétrole di récolter suñu pétrole di jël xaalis boobu France di ko yóbbu di ko denc ci comptam. ndax dañoo war a tardé di dem di xaar di seeti ay nit yoo xamante ne xam nañ ne France la ñu àndal di négocier ak ñoom pour ñooñu ñu mën a d'accord ñu créer xaalis. ndax dañuy xaar éco bi nga xamante ne France yàq na ko saboté na ko ndax dañuy dem di waaj a dekkalaat éco boobu. le moment wu ñu ngi jël suñu xaalis France mu ngi koy jël di ko lekk ñun ñu toog di seetaan tey lii laa leen andiloon di leen gërëm di leen sant di leen wax man la Arya Basit fii ci Angleterre Birmingham ñu leen ne ciao ba beneen yoon kenn ku nekk xalaatal loolu ci sa biir bopp.